asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci ndigalal sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murit ci ndigalal sëriñ Abdou Khadir Ndiaye xalifa sëriñ Daaru Asan Ndiaye ci ndigalal sëriñ Mbàkke Ndiaye moom sëriñ Mbay Faalo Ndiaye di kilifa ci mboolem diaspora bi jamaahatu ahibaayi Cheikh Daaru Asan Ndiaye bi nekk ci diaspora bi soxna yu baax yi ànd góor yàlla di liggéeyal Cheikh Daaru Asan Ndiaye seen assemblée générale bi ñuy amal at mu jot édition 2024 ren ji ñu jàpp ko samedi le 28 septembre ca Italia Touba Rimini am mbégte di leen yëgal bis bu tedd bu am solo bi ñuy amal di ci liggéeyal Cheikh Daaru Asan Ndiaye ca turu seen jëwriñ soxna Faati Ndiaye bintu sëriñ Mbàkke Fat Silla Ndiaye di jëwriñu mboolem soxna yi nekk ci diaspora bi ànd koog mbokkam soxna Maam Awa Ndiaye bintu sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdou Rassakh Ndiaye ci kàdduk seen présidente soxna Ndumbe Touré yaay faalu Cheikh Daaru Asan Ndiaye soxna Moomi Ndiaye bu Touba Lekko di secrétaire général mbooloo mi soxna Sey Ndiaye bu Touba Parma soxna Ndey Ndiaye Touba Bérésia soxna Soode Ndiaye Touba Verona soxna Ndey Kanté Touba Firenze soxna Bintu Sey Touba Bergamo Adja Abi Diancooy Touba Bergamo soxna Mam Sey Ndiaye bu Touba Lodi soxna Ami Badiane Touba Treviso soxna yu baax yi nekk Italie ànd koog mboolem soxna yi nekk ci diaspora bi soxna Amintalo Gueye Touba Angleterre ñu koy woo ak mbooloom soxna Adja Yaram Gueye soxna Astu Ndiaye nekk fa ci Touba Allemagne ñu leen woo ak seen mbooloo soxna Minam Ndiaye bu Touba Rimini di kii aaye bis bi nag ren ji war a dalal mboolem gan ñi war a jógee ci diaspora bi ak fu mën a nekk di njabootu Cheikh Daaru Asan soxna Minam di soññu mboolem jigéen ñi Touba Rimini ñoom ñëpp ñu takku te teeru gan ñi teral leen fa tabarakallahu ndax bis bi bis bu am solo la ñu fonk ko njabootuk Cheikh Daaru Asan Ndiaye sunu sang ba soxna yi di ko ànd ak njaboot gi tu tànk yi ngir mënal leen liggéey bu tedd bi leen ndax ñoom la ñu yaakaar bu ëllëgee ñu war a mujjee liggéey bi wéyal ko yóbbu ko fanu ko bëggee ñu leen di ñaanal fan wu gudd ak wér tawféexi Cheikh Daaru Asan Ndiaye sunu jàmbaar ja waxoon sangam ba ataytukal yawma dayfan adlu banna rida rabbil baraya lasi yuxtil maqamaati di ñëw ci Seexuna Ahmadul Xadim ne ko dikk naa tey di sa gan di sàkku ci yow ngërëmal yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindee fii te yi joxe ay maqama Seyxul Xadim sangam ba sant ko gërëm ko ne ko faxlam bi anni raadin an ka mutalibun an jaakal fawsu min mawlaaka wal mikkanu xamal ko ne ko gërëm naa la yàlla gërëm na la te ngërëm li sax dikkee na la ci ak texe yow Cheikh Daaru Asan Ndiaye wala tasal fi tuqa wa rusdi mujtahidan kay laa yulaaxiyakal isyaan wal fitanu Cheikh Daaru Asan Ndiaye la waykat ba waxoon ne booleel nu say gaay ne Cheikh Asan Ndiaye nan jënd bay jaay ci barke Bamba moom bi mu ne bëreet jóg ba nim defee mag lum def mu jub jëkk Cheikh Daaru Asan Ndiaye kenn du ji waay def naa ko sa waay fettasu leen waay Cheikh Daaru Asan Ndiaye soxna yi di ci ànd ak seen ñaari jëwriñ Serigne Mbaalo Ndiaye ak Serigne Mbay Jéey di seeni jëwriñ di leen jàppale ci njaboot gi ak njàngale mi jamaatu ahibaayi Cheikh Daaru Asan Ndiaye diaspora bi woote baa ngi noonu ki fi indi woote bi di soxna Ndumbe Touré di seen présidente yaay faalu Cheikh Daaru Asan Ndiaye di woo mbokki taalibe yi mbokki jullit yëpp fu ñu mën a nekk ci diaspora bi rek bisub Cheikh Daaru Asan Ndiaye ñu koy amale ci Touba Rimini Italia le 28 septembre lay doon ñu ciy woo ñëpp di ci xaar ñëpp lii la ñuy wax naan subax bàkkoo gën dafa dikkul li gën dikk na ak Daaru Ndiaye production fi ngeen di amee annonce yu murite yu ànd ko taalibe di ko ànd ak studio Alaaji Ablaye ña ngéwlu Xaadim Rasul mën ngeen a jokkoo ak ñun ci numéro bi affiché ci écran bi ngeen am ko am gu taw fexe wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin فلا تزل في تقى ورد مجتهدا كي لا يلاقيك الإسيان والفتن